Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Di nuyu wa adina di ziar ñep ma sha Allah di jajeufal bu baax wa 3S studio. Man la Ismaïla Fall, man ma gagné won première édition concours Miozin à la voix d'or bi nga xamni wa 3S ñom ñoko organisé won ma sha Allah di len wax ni concours la bu am solo bo xamni gis nañ ci bu baax suñu bop te day valoriser li nga xamni mom moy noddu ci bép fan bi nga xamni mom mo am ci adina di lay di ci jaajeufal wa 3S bu baakha bax ak sen disponibilité ak lepp li nga xamne def nañ ko ci concours ba mo xam ci accompagnement la ci lepp lu meuna doon ci xalat ak ci lepp di len jaajeufal bu baax di wax ni concours bi yaksina kep ko xamni concours ñorna la wala nodd ñorna la ma sha Allah ni ñaan nga ñew nga intégrer nga nodd ci namu waré ñu xamni bu baakha bax deug fa yalla senegal amnay noddu kat yi maga mag ma sha Allah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allahu akbar Allah